Sud FM 98.5 Aziz naka sa week-end. Ouais, ça va, alhamdoulilah, sant yàlla, bien reposé, travailler, encore travailler, et rester avec la famille. Te ñu naan yàlla di ñu koy mën a may ñu koy def saa su ne. te di moytu corona. Corona moom. non bëggoon naa dama bëgg ñu wut ay vidéo di ko teg fii Aziz nu muy moytoo corona. Yàpp. non y a un médecin qui m'a dit affaire bi. Yàlla rek ci muccal mais il faut être maniaque un peu quoi. boo maniaquee rek yàlla dolli di la ci musal quoi. mais kenn lépp yàlla dañ koy bàyyi ci loxo yàlla rek quoi. mais dañuy sabablu rek def lu ñu santaane. dafa ma nekk maa ngi piis rek su ma nee sama saafara laa yore damay piis fépp moom. maa ngi piis sama loxo di diwu rek. bëggoon naa auditeurs yi gis loolu de. bëggoon naa auditeurs yi gis sama kanam bi sax damay piis sama kanam. looloo ma si jaaxal di Aziz daal piis na fii yëpp table de travail yeeg ordinateur yeeg téléphone yeeg. noonu la il faut que ñuy fagaroo gën faju donc dañ def lu ñu mën rek pour sabablu rek. yàlla nañ ci yàlla sàmm ñu bàyyi ko ci loxo yàlla. yàlla nañ ci yàlla sàmm. Aziz tey ñu waaw tu voulais me dire quelque chose. Non, je demande nous allons parler aujourd'hui c'est tout vas-y. donc ñu ngi sant yàlla nañu yàlla sàmm ci corona ak bépp musiba de taxaw ñu ci mbas bi mu teel a génn ci àdduna bi ndaxte vraiment doy na waar trop. Donc comme vous le savez lundi dernier loolu lañ doon waxtaanee on avait prévu de continuer waxtaan bi mais dafa am leneen loo xamante ne dama ko bëggoon ñu def ko tey commencer ko tey ci ak auditeurs yi dañ koy commencer tey ak auditeurs yi incha allahu rabbi jeudi ñu eggali ko ak ay professionnels yoo xamante ne wala boog ay concernés yoo xamante ne dinañ toog ci plateau bi. Si ligne bi en tout cas waxtaan ci ak askanu Sénégal njaay bi yépp muy li nga xamante ne mooy addiction à la drogue bi nga xamante ne mu ngi commencer di toucher du ma wax sax di commencer mais en tout cas mu ngi toucher de plus en plus de familles waaw ñépp xam nañ ne doom bi rey na baayam wala rey na yaayam wala jam na magam wala jam na rakkam ñu ngi koy gis ci àdduna bi depuis toujours mais di ñoo seetlu ne léegi dafa gën a bëre te dafa am ku nekk ci ligne bi déjà déedéet waaw kooku loolu moom mun non dama bëggoon a mën a ci Sénégal. ci Sénégal oui ci Sénégal bien sûr ci Sénégal moo tax ñuy wax parce que suñu ay doom la concerné suñu ay rakk la concerné suñu ay jarbaat suñu ay mbokk wala suñu ay am di jàmm rek ku ci nekk ku tey Sénégal famille boo dem rek di nga gis koo xamante ne am na mbokk wala xarit wala am di jàmmam boo xamante ne mu ngi utiliser drogue bu mu munti doon nag mun na nekk yamba comme ni ñu ko tuddee wala mu nekk cocaïne comme yi ñuy utiliser wala ay crack wala ak yeneen yoo xamante ne doo xam sax parce que léegi moom dafa varié ba pare bëri. même alcool sax ils peuvent être même alcool te ni yooyu di def ci nit ci yàqal ko àddunaam ci yàq àdduna ñi ko jege noonu lay alcool di yàqee aussi ay doomu aadama c'est-à-dire seen ay mbokk wala ñu nekk ay danger ci seen ay mbokk ma seetlu ne malheureusement dafa am benn problème bu mag boo xamante ne dafa am mooy que amul suivi boo xamante ne dafa réel tey am nañu benn centre de désintoxication boo nekk Fann boo xamante ne mu ngi tudd CIPEAD moom rek moo fi nekk comme centre de désintoxication waxuma hôpital psychiatrique parce que sénégalais yi dañuy jaawale ñaar yooyu koo xamante ne dafa am addiction wu drogue bokkul ak koo xamante ne dafa am problème mu xel donte sax addiction ci drogue dafay yóbbu ci problème mu xel maa ngi koy gis sànq ñu ne dina indi perturbation ci ay perception mooy ngay am problème mu di ràññee doo xamee ndax lii nii la mel wala na la mel ci sa gis-gis ak ci sa dégg-dégg mu ñu ne sensoriel et visuel ñu ne dina la indil insomnie mooy koo xam ne du nelaw guddi ba pare boole ci di mer loo wax mu mer ñu ne dina la indil ay mettitu bopp ay gëlëm
gëlëm wala ay bëgg a wàccoog ay yu demee noonu dina la dem ba di la indil perte de mémoire mooy ngay dem ba sa xel dootoo ànd ak moom kon xam nga kooku yaa ngi ñàkk sa xel. mais ba tey loolu bokkul ak ki nga xamante ne dafa tàggoog sagoom. parce que tàggoog sago loolu mun na ko indi comme tamit leneen lu dul loolu mun na ko indi alors que lii nii drogue ci boppam moo koy def nit te li muy def loolu noonu yëpp lay boole di ko def. du rek tàggoog sa sago da lay boole nga am ay problème mu naka lañ koy waxee violence te loolu ci côté boobu tamit la ñuy gis ne que ñu ngi koy seetaan muy am di bëre di law te yàlla nañ ci yàlla musal je pense que nit ku nekk sa jeexitu àdduna ñaan nga yàlla mu doon yàlla jële la fi wala leneen mu neex yàlla suñu borom ci neneeni mbir lu dul sa doom bi nga xamante ne moom nga jur mu jël sa bakkan yàlla nañ ci yàlla musal te ñu ngi masawu képp koo xamante ne rek am na mbokk wala xarit wala ku ko jege ku dund lu mel noonu. et j'aimerais bien que ñoo xam ne loolu daal leen di mun nañu woote ci 88 628 98 98 wala bu fekkee ne bitim réew nañu nekk ñu woote ci 33 841 22 33 wala au 33 825 18 30 comme ça ñu mën a participer ci émission bi à vous l'antenne ñu wax ñu ñoom nuñ ko dundee ak naka nañ koy dundee seen expérience et tout cela ak ñoo xam ne amoon nañu problème boobu yàlla dimbale leen ñu faj leen ba ñu jëli ci ba ñu jóge ci loolu yëpp ci mbirum drogue bi donc ñu partager loolu parce que loolu c'est important. waaw parce que am na ci ñoo xam ne peut-être que yàlla dimbale na leen peut-être que am na nu ñu jot a jaar am na fu ñu jot a jaar am na lu ñu jot a def ba yàlla dimbale leen ne ba nga xam ne bàyyi nañu drogue ci ginnaaw léegi ñu ngi avancer dans la société et tout cela sainement yooyu yëpp bëgg nañ ko xam fii ci à vous l'antenne tey balaa ñuy jot les professionnels jeudi incha allah nañu waxtaan ak ñun suñu biir ba pare ñu door di woo professionnels yi comme ça ñoom ñu gën ñu mën a xelal ñu gën ñu mën a dollal xel ci mbir boobu boo xam ne fu mu nekk ni mi ngi commencer sonal sénégalais yi surtout lu doy waar la am na ku nekk ci ligne bi déjà ñu jël ko bismillahir rahmanir rahim salaamaaleykum allo kooku nekk ci ligne bi. oui allo. waaw salaamaaleykum ñu ngi lay ziar sëñ bi. mbaa yéen a ngi am jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. oui maa ngi tuub di jégalu de. amul benn solo. waaw dama dégg thème bi ma bëggoon ci participer rek. ay ca bismillah. je pense que ni pour le moment Sénégal. gars dañoo favoriser benn affaire boo xamante ni loraange rek lay jural askan bi. te ñi ci mën dara ñu ngi ci teg seen bët ba pare. yëkkatil baat bi ci kaw sëñ bi yëkkatil baat bi ci kaw. li gën a garaaw mooy dañ ko comment dirais-je dañ ko valable Sénégal muy sàngara si. sàngara si ngay gis nii lu muy def ci dëkk bi. maanaam malaaka bi faat sax def ko ci dëkk bi parce que léegi foo tourné ci dëkk bi xale yu ndaw yi dañuy naan sàngara. mag ñi di naan sàngara. et tout ça te sàngara moom mooy indi yooyu yëpp. su ma sañoon daal ñu xool ni ñuy def ba nga xamante ni sàngara bi dañ koy interdit Sénégal quoi parce que loolu moom moo gën a nekk priorité comme si que ni di interdit ay cigarette wala ngay interdit ay yamba affaire yooyu noonu parce que sàngara moo gën a garaaw. donc yamba bi yow pour yow yamba bi du def dara daal. non yamba. buñ ko mën a wooyee noonu xaw ma lu muy def. mais man gis naa ñoo xamante ni nii dañuy tux mais dañuy def tekk dañuy def cocc. dañuy dox duñu jeng dañuy wax duñu trembler dañuy wax duñu def benn objet boo xamante ni bii dina la wan ni ñii dañoo jël sàngara wala dañoo jël benn objet. mais sàngara ku ko ci laal rek nga xam ni kii am na lu mu laal. ci mbedd mi lay nekk di dox di jeng di def ay affaire di mel ni golo. te loolu moom man loolu laa gis quoi. moo tax ma ni xaaral man ma participer pour wax loolu noonu quoi. sàngara bi la ñu war a tere Sénégal. est-ce que loolu mooy gën a yokk agression yi tamit. est-ce que loolu moo gën a yokk agression yi. dégguma. maanaam est-ce que loolu moo gën a yokk agression yi. est-ce que bokkul ci li gën a yokk agression yi. booy seet man nga sooy seet Papa Ndiaye bu dëkk Tëngéej te ñu invité woon ko Blanche te mu def 24 ans prison. booy xool mu ngi ko doon wax bi ñu ko invité Blanche mu ngi koy wax mu ni soo gisee moom boo ci kaso bi boo fa nekkee. da ngay gis ñi def yenn crime yi yëpp sàngara lañ naanoon moo tax ñu def ko. mais ñu tux yàmbaa da nga leen di gis ñoom xam nga
dañuy ñëw dañ leen di jàpp ak yàmbaa rek ñëw tëj leen mais doo leen gis d'accord. ñu def benn jéye boo xamante ni nii rek moo dina leen fa tax na ni yóbbu. waaw kii de moom li mu def mooy loolu mais problème bi daal mu ngi nekk ci sàngara bi daal mooy problème bi d'accord. D'accord. man dama jàpp ni sàngara bi moom bu ñu ko teree dama lay dégg bu ndaw quoi waaw maa ngi lay déglu bu baax yow rek la ñuy déglu en fait. suñ ko teree waaw lépp lu ñu suñuy ndaw dinañ ko am d'accord xel bi rafet na. li weesu moom li weesu moom mënatuñ ko dabu mais li suñu kanam ñu bàyyi si teree xel sàngara dañuy am lu bëri incha allah. jërëjëf mbokkum auditeur bi donc pourtant lu mu wax moom aussi cri de cœur am la wax parce que apparemment am na ci certainement lu mu ci xam wala lu mu ci dund wala lu mu xam ku ci dund dara donc soo li nga xam ne moom la remarqué ne moo gën a nekk danger ci peut-être si entourage am wala ci lu mu xam moom mooy que sàngara bi moo gën a def dégâts mais li ci wër ba wër mooy ñoom yëpp drogue yëpp ay def dégâts. À vous l'antenne 88 628 98 98. donc je disais Aziz que ne ñëpp ku ci drogue yëpp dafa am ku nekk ci ligne bi de asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. waa kay sëñ bi ñu ngi lay ziar. Sud FM Dakar mi ngi ziar. waa kay. bismillah. dafa am numéro bu mu bëggoon ci journal kii soxna Ndeye Khady Diop bi def Allo Docteur. d'accord xam naa waaw kooku da ngay woote ci 33 825 18 24 comme ça nga mën a jot fu peut-être ñoom mën nañ la jox numéro am ok vas-y continue. allo dégg nga ko jeex na dem na ok d'accord dama ko bëggoon laajaale moom lu mu xalaat si loolu comme mu ngi laajte numéro Allo Docteur. moom numéro lay laajte. mu waxaale ñu xalaatam mais comme je dis rek Aziz li ci am solo ba am solo mooy gis nga addiction mooy tàmm addiction moom la ñuy wax tàmm nag lépp loo tàmm te mu lay tàggaleeg sa sago rek yaa ngi nekk ci danger lépp loo xamante ne soose ñu ngi lay ziar ñu ngi lay nuyu. À vous l'antenne. am na ku nekk ci ligne bi ñu jël ko salaamaaleykum 98 waaw ñu ngi lay ziar sëñ bi. ça va bien. ñu ngi leen maa doon laaj numéro. ah d'accord. waaw mais xanaa ma jël ko en ligne allez vas-y continue. donc ñu ngi koy jottali numéro bi mu soxla lii allo santé ah d'accord ok donc ñu ngi koy jox numéro bi Aziz pour dellu si waat ci waxtaan bi ñu nekkee di waxtaan léegi nii. mooy lu am solo li nga xamante ne yaa ngi ne sànq mi ngi touché famille yu bëri dama ci doon waxtaan ak sama benn sœur Awa Kourma maa ngi koy nuyu au passage nit ku sama sœur bu baax ci man ñi waxtaan ci loolu mu ne ma ne ko peut-être sur 5 familles 3 familles ils sont concernés mu ne ma 3 ëpp na 3 est-ce que du 4 wala 5 familles yëpp ñoo concerné tey. À vous l'antenne 88 ayca 628 salaamaaleykum 98 98. dem na donc elle me dit peut-être que 5 familles yëpp ñoo concerné mais man su ma jàppee réflexion wu 5 familles boobu muy wax mooy am na ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullah. sama séeréer bi Rose Sène. waaw. Ibrahima Dia Golf Sud. ah sëñ bi Dia ñu ngi lay ziar. Sène naka waa kër Dia ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. maa ngi nuyu tamit sama grand sëriñ Abdou Aziz Coulibaly. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. grand A au carré. ñu ngi lay nuyu naka waa kër mbokk yi. ñu ngi sant bu baax sëñ bi Dia. maa ngi sant bu baax maa ngi nuyu ñëpp. pour l'équipe de Sud FM amical bi auteurs yi bitim réew mi yëpp. alhamdulilah ñu ngi lay ziar man daal sama xalaat. benn baaxu ci benn. sàngara drogue saa bi dañuy dara parce que conséquences yi moo ëpp avantage yi. waaw parce que ça détruit complètement la personne. est-ce que am na avantage sax problème la drogue ah. ma ne est-ce que am na avantage. ah. est-ce que am na avantage. non avantage instantané rek mooy xëy na soo ko jëlee di nga savourer tout quoi mais kooku c'est pas ça ah. pour man 1% d'avantage quoi 99% de conséquences. xam ki koy jëfandikoo day ne ci moom mais c'est instantané daal. donc c'est pas bénéfique xam nga. voilà.
mais man sama problème xam nga mooy lan waaw. en ce qui concerne la drogue là drogue bi naka la fiy duggee daal par exemple. ah loolu Ça, c'est une bonne question. c'est une très bonne question. Man, ça, c'est une très bonne question. naka la fiy duggee. te mu ngi fi bëri ba bëgg a dee. waa soit aérien terrestre maritime mais comment. ah Ah. mais bis presque chaque mois wala chaque semaine en tout cas très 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 souvent dañuy gis ne que dinañ jékki-jékki gis def benn kile ci télé bi daal di wax ne jàpp nañu tant de chanvre ci benn endroit wala jàpp nañu tant de cocaïne gis nañ fi ba tey ñu def ay jàpp que ce soit ci aérien bi wala maritime bi wala ci yoon yi. mais fépp lañ koy gis. mais en général d'après mes constats observations gisoon nañ fi le bateau là bi ñu jàpp au port avec des Allemands là. On les a libérés. Et ils avaient trouvé de la drogue dedans. Ah bien sûr il y avait des Allemands là-dedans. D'accord. On les a libérés xanaa yow yëgoo loolu. non awma information boobu. donc affaire bi day mel ni y a de la complicité ah doy na waar. doy na waar affaire bi daal man d'accord les responsabilités sont partagées mais daal li ci ëpp c'est l'État quoi. ñoom su la neexoon du fi dugg. bon à part boobu les brasseries là. man pour man pour man sama xalaat bopp la meilleure façon mooy da ngay dagg mbir bi ci racine ba rek. il faut fermer les brasseries mu jeex. parce que gisoon nañ fi xale yi nekk école commencé yàqu ci ay xaw ma Jakarta xaw ma ak ñuy jaay 100 francs. ñu ngi ko doon jaay ci mbedd yi tout à fait. ma ne ñu ngi ko doon jaay ci mbedd yi tout à fait. waaw. loolu nag sàngara bi jar 100 francs mooy xale yàqu leen rek. fii daal pour man en grosso modo y a un manque de volonté politique quoi franchement. tey yow monsieur Dia amuloo ci sa entourage proche wala sa entourage bu sore tamit amuloo koo xamante ne xam nga ci moom addiction lan nga ñu ci mën a indil bu fekkee ne am na ci témoignage. man gis naa ñoo xam ne effectivement dañoo perturbé à 100% quoi. il devient irrécupérable. ñoo xam ne da nga leen xam. waa ci affaire yamba quoi. waaw bon ñu jëm ci affaire alcool suñu ko jëlee dañuy déconner de toute sorte de manière quoi. après lendemain soo leen gisee mu mel ni du ñoom daal comprendre. d'accord léeg-léeg nga kootaay di waxtaan ak ñoom mais da ngay ne mais attention bon man c'est pour dissiper les problèmes mais loolu du solution. solution xam nga yow sax xam nga pour man drogue benn baaxul ak sàngara benn baaxul ci mais ki mu gën a jég mooy quelqu'un qui a les moyens nga xam ne il a un docteur et tout ça il mange à sa faim tout ça il récupère bien mais ku mel ni man ceeb bu sew c'est pas koo xam ne sa lekk doyul sa nelaw doyul mais kooku soo ko jëlee c'est la dérive man noonu laa gisee de dafa daal yàlla ci borom bi doole musal ñun ñëpp daal dégg nga amiin yaa rabbi waaw yàlla na borom dimbalam daal comme daal mu dimbali ci la jeunesse quoi dégg nga. wallaahi man loolu laa ñaan daal loolu la ñuy ñaan ñun ñëpp. mais c'est pas facile waay. c'est pas tout facile. am actuellement les jeunes ni problème yi bëri ni bon dañu ne loolu c'est le seul remède or que non. man daal leneen laa ci gën a ñaan daal yàlla ci borom doole dimbal ci xale yi quoi dégg nga. yàlla amiin yàlla na la yàlla dégg ñu ngi lay jaajëfal bu baax monsieur Dia suñu xarit boobu nga xamante ne du rater suñu émission ni mu ko waxee rek effectivement y a un gros problème boo xamante ne mu ngi gën di bëri ay ca ñu jël ko nekk ci ligne bi. À vous l'antenne 88 asalaamaaleykum 98 98. waaleykum salaam wa rahmatulah. soxna si. waaw sëñ bi ñu ngi lay ziar. na yàlla na ngi ziar ñu ngi kontaan bu baax seen émission bi. jërëjëf. di leen féliciter ci développement bi ngeen di bokk di développer réew mi. jërëjëf. ci defee moom vraiment mooy suñu rajo li gars yi di wax. mais thème bi ngeen génnee ni mooy affaire drogue bi ak sàngara. ci réew mi. li gars yi wax moom am na lu muy wane. waaye dama jàpp ne nit ki moom boo xasee nekk jullit
yaakaar naa bu fekkee ne gëm na diineem loolu si li diineem tere la bokk lu ko diine tere la bokk diine day tere sàngara diine day tere drogue diine day tere yàmba parce que moom dafa yombal affaire dafa ne lépp luy muur xel loo xam ne bu ko nit ki jëfandikoo rek tàggoo xelam diine daf koy tere nit daf koy tere nit kon ma jàpp ne kon bu fekkee ne ñun li ñuy woote mu ngi si ñun bu fekkee man jàpp naa ne ñun ay jullit lañ wala boog nit ki woote ne jullit la yaakaar naa ne loolu warul fexe bokk ci li muy boole ci dundam daf ko war a moytu diku daf ko war a moytu du dëgg tout à fait yàlla ba mu ñu koy wax ci alquran dafa ne fajtanibuhu na ngeen ko teet na ngeen ko moytu et puis mu wane conséquences yi muy indi wane na ko bu ñu déggee alquran bu baax nee na li muy indi sunu diggante mooy nooneel foo gisee ñu màndi mun nañu reyante duñ ko yëg dëgg la indi mbañeel te gis ngeen nga gis nit di jàkkaar ak waay juram ak waay jur ni mu neexee ni mu baaxee ni mu fooree wallaahi nga di ko def nen mi wallaahi yenn saa yi du sago nga xam ne du sago wallaahi du sago xam nga loolu te ñun gis nañ lu mel noonu wala ñu dégg ko tout le temps parce que bi muy def loolu dafa tàggoog sago kon loo xam ne boo ko jëlee nga tàggoog sa sago loolu yaakaar naa ne doomu aadama bu fekkee mu ngi ak xelam waru ko def et j'espère aussi ñi nga dëkk yi nga xam ne ñoom bëri nañ ñi nga xam ne dañoo contaminé wu ci loolu feebar natt bi yàlla indi sax ñooñu ñuy jëfandikoo loolu ñoo ci gën a sonn tuxkat yeeg naankatu sàngara yeeg ñoo gën a sonn ñooñu moom bu leen affaire bi dalee daa nekk du leen pardonné du leen baal par rapport ak Covid bi ngay wax ni par rapport ak Covid bi ñoom wax nañ ne Covid bi bu fekkee nit ki dafa chronique ci sàngara wala mu chronique ci lu mel ni tabac bu ñëwee da koy écrasé loolu mooy wane ne baaxul ba pare li ma jaaxal mooy ñu ngi nangu ñu koy jaay ci suñu réew yi di ko seetaan xoolal léegi li gën a garaaw sàngara bu njëkk pour nga jaay ko da ngay am autorisation du dëgg léegi da ngay dem dans tous les coins nga fekk ko fa da ngay dem ci leader price yi nga fekk ko fa Auchan yi nga fekk ko fa maanaam ci anam boo xamante ne anam bu fës bu garaaw ba pare kenn du wax ba pare ñu ne nañ koy xeex nan lañ koy xeexee nit sooy xeex mbir da ngay dem ci racine bi fa muy jógee nga dagg ko mu jeex mais bu fekkee ne dañ naan lii day indi musiba xoolal léegi même crime yi am crime yu bëree bëri agression yu bëree bëri yi am ci réew mi ñu koy def ñëpp dañuy dem ba tàmm loolu ba nga xam ne fi mu ne nii soxla nañ ko mëntuñ koo muñ lu ñu njëkk a jot dajji loolu jaral na leen sax rey nit pour mun a am li ñu ko defee loolu nag ma jàpp ne kon bu fekkoon ne état bi am na benn waaye boo wax léegi mais ci mujj waxam mu ne c'est l'état état bi dañuy wax ne ñoom la ñu sant ñu sàmm bien nit ñi ak seen dund seen vie te gis nañ ne lii day yàq seen dund di yàq seen vie après tout le temps ñuy bàyyi muy jàll wala ñu di ko autoriser ñu di ko jaay yamba bi ngay gis nii oto yi jógee fu nekk port beeg fépp nga gis ñuy jàpp heureusement ñuy jàpp di ko wane ci télé bi nit ñi di ko gis. tout à fait. mais buñ ko gisee ba pare après nan lay mujjee ak fu mu jëm xam nga yooyu yëpp dañ ko war a xool. wallaahi vraiment en tout cas képp koo xam ne tey jii perte nga. ba barke démb rek fowukaay yi ñuy di ci def sàngara. wallaay ñu ngi ñëpp la tiital ñëpp. parents d'élèves yëpp a tiit. dégg nga am na parents d'élèves yoo xam te bëgguñu doom di yóbbu goûter xaalis. voilà c'est ça. dañu bëgg jënd leen ay affaire jox leen tout à fait. parce que wóoratul nga bàyyi jox leen xaalis parce que boo demee. ñoom bu ñuy jënd sax ndeysaan duñu xam lu nekk seen xel rek lu ñu gis mu xaw a am attiré seen bët rek quoi waaw en saw na si wallaay dëgg bu nga ñuy wax jënd duñu xam ne sax ndeysaan parce que li nga ko won dafa yaakaar ne lii lu baax la wallaay mu jënd ndekete musiba moo ci nekk ki ci jënd parent d'élève bi ko njëkk a gis mooy doomam dafa nelaw 15 heures ba 2 heures du matin xamul ci lan la nekk ah loolu xale bi ndeysaan victime la xamul sax li ñu koy jaay lan la victime loolu nag ma jàpp ne vraiment jot na quand même délégué de quartier yi imam yi vraiment directeur école yi ñu veillé ci ñuy jaay ci école yi ak yi ñuy jaay lan la ñu ñëpp mais daal vraiment bu ñëpp meloon ni yéen daal yaakaar naa ne xam naa li ñuy jooy yëpp du saafarawu parce que dafa am ñaar xam nga yàlla dafa jël ci dooleem jox nguur parce que nguur gi mu ngi nii bu waxee tëdd leen 9 heures ñëppay tëdd wallaay am déet
wallaay ah soxna si nañ waxante dëgg rek. dëgg la. bi mu nee nag ñëpp tëdd 9h kenn ñemewul génn 9h lépp yéen a ngi dégg ne jàpp nañ benn ministre ancien ministre boo xam ne bi dafa génn. ci waxtu woo xam ne dañ ko koy tere te gis nga boo moytuwul defeere nañ ko tey. yàlla moo xam ñu ngi ñaan yàlla dimbali ko suturaal ko mu ñu baal ko. dégg nga mais kon tey bu waxoon ne lii bu mu fi dugg yaakaar naa du fi dugg. et tant d'autres. yaakaar nañ moo tax vraiment ñu leen di ñaan ñu gën a parce que nit ñi bu ñu leen wóoloo ba fal leen pour ñu sàmmal leen seen yaram ak seen dund. ak seen alal la. te lépp lu yàq dafa am ci lislaam loo xam ne dañ ko war a sàmm. xel dañ ko war a sàmm. te xam nañ ne yàmba ak drogue ak sangara day yàq xel. da nga wax bi loolu day yàq xel. day yàq xelu mag di yàq xelu xale. kon dañ ko war a xeex mu jóge fi. kon yal na yàlla dimbali vraiment. amiin ba li ñuy bañ ci réew mi yëpp yàlla jëlee ko fi. yéen tamit ñu ngi leen di sant vraiment di leen gërëm. comme ni ma waxoon émission bi passé yéen a ngi mbay nit ñi ñu mën a wax seen xalaat à travers seen rajo bi nga xam ne yéen a ngi koy ubbil nit ñi. yal na yàlla fay leen te yàlla yokk leen. amiin bëgg na ngeen am télé yéen ñi wax sax ñu xam leen ba mën na xam fan la ñuy gisante ak yéen. incha allah yaa ngeen jëf merci bien. jërëjëf kontaan nañu trop si contribution bi tamit rafet na Aziz li may wax rek du ñuy malheureusement lan mooy solution yu ñu war a mun a teg pour que man waxuma ñi koy jël instant bii nii sax di ci ne mais ñi nga xamante ne ñu ngi ci ba pare te xamuñu nan la ñuy def ba ñu génn ci comme ni ma ko waxee sànq benn centre moo fi nekk muy CIPIAD te du internet ay addictam daf leen di jël suivre leen am na nag psychiatre bu fa nekk et tout ça di leen topp et tout ça di ñuy ñëw jël seen rendez-vous bu ñëwee ñu jox leen ni seen i garab dem man dem naa fa doon ut ay renseignements mais ci luñ ma waxoon am na si ñoo xamante ne même garab yooyu ñu leen di jox dañuy dem ba addict si dañuy dem ba topp ko ba nga xamante ne buñ ko amulee day mel ni drogue si ñoom te effectivement garab bu bëri sax day nekk drogue si nit. Mbengue Mbor maa ngi lay nuyuwaale di la ziar xam naa ne yaa ngi ñuy déglu yow tamit saa su nekk ñu ngi lay remercier bu baax a baax comme ni ma ko waxee rek Aziz ñu bëri ñii ni may wax nii ku ci nekk laaj naa la si sa avis am na si ñoo xamante ne di woo naa leen ci poser leen ay questions sànq maa ngi ciy jox ak Mamadou Maïga mi nga xamante ne artiste la bu ñu ràññee ci combat boobu noonu kuy def ay jéego yu incroyable la ci combat boobu noonu on espère que dina ñëw bokk ak ñun plateau bi d'ailleurs jeudi ñu ngi ko jot sànq mu ne certainement dina ñëw donc ñu ngi yaakaar ne dina ñëw bokk ak ñun plateau bi jeudi inchallah ñu jëlaat ku nekk ci ligne bi. À vous l'antenne. Asalaamaaleykum 628 98 98. salaamaaleykum. waaw am na dafa mel ni dem na donc Aziz li ma doon wax rek mooy lan mooy solution ban solution la ñu war a mun a teg pour que ñu am suivi. c'est-à-dire leen moom ci gën a jaaxal mais beaucoup de gens ñu ngi indexé alcool bi. Et pourquoi man j'aimerais bien. je pense que sénégalais yu bëri rendre ñu compte. À quel point les jeunes prennent de la drogue. sénégalais yi xamaguñu. En fait xamaguñu drogue dëggantaan. Non peut-être que aussi alcool bi nu mu gën a fësee. loolu la parce que bon léegi xeetu alcool bu nekk ngay gis. c'est-à-dire que même boo amee sa téeméer sax mun nga am sa alcool. mooy artisanal bi. tu vois xam naa peut-être que loolu moo tax nit yi gën a gis alcool bi parce que bon yenn drogue yi c'est cher. Et puis il faut nga am xaalis pour mun ko. loolu la ñuy foog mais justement non am na drogue yoo xamante ne cherul du tout malheureusement dafa am drogue yoo xamante ne ñoo gën a ci bon gën a dangereux te cheruñu. waaw ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum. À vous l'antenne 88 628 98 98. salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam. waaw ñu ngi lay ziar sëñ bi. waaw man sëñ man kay du ma sëriñ. kii tonton Adama yaay sama sëriñ de. tonton Adama bàyyi nga nekk sëñ bi rek yaay sama sëriñ yaa Aziz. déedéet. mais li ngeen wax dëgg la de am na yoo xam ne cher na. mais c'est accessible. bon donc yi yomb mu daf koy yóbbaale aussi. bon je crois que solution bi gënoon baax mooy comme Aziz le disait tout à l'heure loo xam ne dafa dem ba ñu koy jaay ci mbedd mi un peu partout mel ni ku ko légaliser sax. bon loolu mën a am centre psychiatrique boo xam ne bii mën a faj nit ñi jafeel ko trop
à la limite sax ñu indi ci ay daan defe naa moo gën quoi mais léegi état d'ivresse manifeste sax mën na nekk te kenn du la jàpp yóbbu la loolu moom c'est ça devient dangereux parce que ñoom ils sont agressifs. bu ñuy tuux dañ lay agressé bu ñuy naan dañ lay agressé bon loolu la donc personne n'est à l'abri personne dans toutes les familles boo fa duggee dina am lenn loo fi comme daal ñaan yàlla rek état bi moo ñu si mën dimbali. bu dee ay usine de tabac ñu fermer leen bu dee usine d'alcool ñu fermer leen importation bi ñu yemale ko ci hôtel ya ñu arrêté ay cabaret rek ay kenn xamul loolu daal mooy si solution mais leneen lu ñu fi def yëpp dañuy guddal jënd bi rek ça va être comme en Europe un peu partout c'est la déperdition yàlla nañu yàlla defal sutura. yàlla nañu yàlla dooli sutura. amiin waaw Rose maa ngi lay ziar di ziar Abdou Aziz. amiin amiin ñu ngi au mois de février waaw lan moo am février. Saint-Valentin. lan Valentin man le 8 mars mooy sama Valentin yow waxoon naa la ko. waaw am na message bi mu yónnee de. waaw man je suis l'homme du 8 mars te si laay takk Rose nag lu leer daal la. damaa fàtte yóbbante bi rek te yóbbante àq la. du wax nga ko. le 8 mars la wax tonton Alla. waaw léegi nag yow boo ko du wax man wax naa ko en direct nag. waaw Sénégal ñëpp dégg nañ ko. et le monde ban Sénégal le monde entier. waaw le monde entier waaw. parce que affaire bi Miami lañ koy defee. incha allah. du Sénégal de. incha allah tonton New York Miami lañ koy defee. incha allah. kon nag leer na nañ. merci tonton Alla. allez bonsoir et bon après-midi. merci beaucoup. merci beaucoup waaw sànq Rose yaa ngi leen wax am na ay drogue yu yomb ci sa mais Max aussi dañu bëgg a xam nga wax ñu yan drogue yoo yomb. mais dëgg la c'est moom la voilà du ma ko wax parce que quand tu le dis ça peut pousser les jeunes justement ñi nga xamante ne ñu ngi daan xalaat ak di ko kii mais am na. really mais dëgg la. je te donne un exemple le crack. oui dañ koy jaay ci koñ yi à 1500. really mais oui. li ma wax nii li ma lay wax nii lu ma gëstu la de. dama ko gëstu ba pare. soo ko wax dañ koy jaay ci koñ yi. ci koñ bu nekk. que ce soit ay Médina Sicap feneen ak feneen mais en tout cas ci lu ma ci xam man Médina Sicap ñaari tali Grand Dakar yii dañ koy jaay à 1500. parce que man je pensais que bon ce sont les fils de riches ou bien ñoo am possibilité jënd yenn drogue yi. xam nga ñoom ñoo feeñ ci par exemple naka laa koy waxee buzz comment on dit faits divers yi am. par exemple yi am récemment entre daaw ak disons il y a 5 ans ak léegi nii à commencer par l'histoire de Mati Mbodj bi nga xamante ne gisoon nañu ay xale ay doomu ñu naan ay doomu diw ñoo fa nekkoon ñu gis ne mu am dee foofu ñu xam ne ay cocaïne ñu wax ko ñu ne cocaïne la. barki Dembo Ndiaye ndem si yàlla si ndeysaan Iba Thiam mi ngi nekkoon ak ay doomu nit yu ñu xam ñu wax ko ne cocaïne lañ fa yoroon ñëpp xam ne loolu la woon loolu ñoom nit ñi dañuy foog ne foofu noonu loolu ñoom rek la mais am na catégorie boobu noonu am na yeneeni catégorie ak yeneeni catégorie c'est ça le problème ni ma la wax nii Aziz mooy dama ne la dama ko gëstu dama ko laajte dama dem waxtaan ak ay nit yoo xamante ne dañoo nekk ci fan par exemple si psychiatrie bi ak ay nit yoo xamante ne ñu ngi si peet ak ñeneen ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci koñ yi tey par exemple koñ boo dem am na squat pour ma wax ko ci olof mu leer squat mooy endroit yi nga xamante ne xale yi dañu fay dajaloo di tux di naan di def naka sudul noonu ñu ngi fi fees dell salaamaaleykum à vous l'antenne ñu jël ku nekk si ligne bi salaamaaleykum 98. maa ngi ziar bu baax a baax. ñu ngi lay delloo ziar sëñ bi. maa ngi jégalu bu baax maa ngi jégalu si bruit. waaw boo tegee kaddu bi si kaw rek dina baax. waaw ayca bismillah léegi man damaa bëggoon participer. ayca bismillah. waa li ngeen di waxtaanee am na solo trop. waaye àdduna képp koo xamante ni si jeune nga te bëgg sa àdduna jag nga am yu bëri yoo xamante ni si da nga koy moytu. Sénégal dëkk la boo xamante ni si dëkk bu baax la maa ngi fàttaliku damaa mës a ñëw foofu noonu vacances man mësuma xam ni Sénégal am na lu demee noonu. mais damaa ñëw Sénégal vacances. ma doon dem Ndar. taxaw ci station bi di xaar sama ay xarit fekk ma jiitu leen foofu noonu. waaye fi ma taxaw ci station bi may gis à chaque moment nit ñi dañuy génn di génnaale ay mbuusu sàngara
yoo xamante ni si dañ fay génnaale di génnaale ay mbuus sàngara di dox. man jour boobu damaa tiit ba nga xamante ni si ma ni kon Sénégal kon am na lii. mais musuma xam ne Sénégal am na loolu. waaye nag nit ñi ci boppam ñoo war a moytu parce que nit képp koo xamante ni si bëgg nga sa àdduna jag rek di nga am yu bëri yoo xamante ni si di nga ko moytu. moytu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. ak képp koo xamante ni si tamit doomu jullit nga am nga yoo xamante ni si moomoo ko te aussi parents yi tamit ñu veillé bu baax a baax a baax a baax ci seen ay doom. ndax Sénégal nit ñi dañoo mel ni dañuy jur rek bàyyi noonu. te àdduna warta doxe noonu. surtout booy woote ni yow ab jullit nga bu fekkee da ngaa yor sa njaboot da nga cee war a veiller bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax àdduna teraanga bi gën ci teraanga yi mooy doom. nañu veiller bu baax a baax a baax a baax a baax ci xale yi bu baax a baax a baax a baax a baax. tur bi Sénégal nag moom waaw ah. tur bi. tur bi Jibi la Jibi Sène. Jibi Sène. Jibi Sène sama doomu baay la. waaw wax bi rafet na. waaw woote woon naa fan yee passé gis naa ni même bee passé. waxtaan ngeen fi waxtaan bu am solo. ci wàllum réew mi gouvernement bi mais Sénégal. gouvernement bi ci boppam waaw Jibi Sène ñu ngi koy ziar di ko jaajëfal bu baax a baax. mais am na ci benn point bi nga nekkoon bu intéressant la mun nga ci dellu si nga leeral nit yi bu baax quoi. waa ci squat. squat mooy endroit yi nga xamante ne tey fi mu nekk nii presque koñ boo dem am na fa. boo demee Liberté 1 am na Liberté 2 Liberté 3 Point E. Point E sud xaw ma lan mooy point E yi rek 1 ak 2 am na ñaari tali am na voilà Guédiawaye am na Pikine ay kër la ñuy nekk en général si je pense que loolu ñëpp xam nañ ko tey du ñàkk sax tey ku xamante ne koñam am na loolu bu mu nee dugg wax ci loolu mu dugg wax ci man maa ngi invité képp koo xamante ne tey sa koñ am na squat boo xamante ne gars yi fa la ñuy daje di def seen affaire. nga mun a dugg wax confirmer loolu. waaw am na ko dugg si leen bi. À vous l'antenne. waaw salaamaaleykum 628 98 98. salaamaaleykum ñu ngi di déglu kooku waaw. dafa mel ni. allo. waaw Mohamed Thiam Malicounda Mbour. Mohamed Thiam. sëñ Abdou Aziz. waaw c'est vrai keroog mu jéew jot Carlou D suñ téléphone bi moo amoon problème waaw c'est vrai que ñu bëri woote nañu mënuñu ko woon jot lii ñu ñëw sax xam nga dafa tëju woon xaw ma lan. non nekkate gars yi dañ def travaux yi fii ñoo coupé woon secteur bi. ñu amoon problème lii loolu la tooñ nañu nag. tooñ nañu de Carlou nag dina ñëwaat de. waaw. incha allah. waaw incha allah. bismillah ça va bien. maa ngi nii Thiam ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay waa Malicounda ñu ngi leen di nuyu. ñu ngi leen di fay bu baax. waaw vraiment yéen a ngi ci secteur bu amati njëriñ. waaw problème addiction moom fi mu nekk moo lëmbee réew mi. te bàyyiwul xale bu góor bàyyiwul xale bu jigéen mag yi sax c'est pas mon problème. wallaay. waaw mais xale yi. te yéen a ngi wax que addiction drogue ak addiction alcool ak yooyu mais addiction jeu yi si portable yi ak jeu yooyu moo gën a garaawate sax bu alcool. parce que daanaka mooy yàq jàngu xale yëpp. dëgg la. waaw parent bu si surveiller wul sa doom wàññi jeu yi ci téléphone yeeg yooyu. dëgg la. waaw boobu mooy addiction bu gën a bon parce que xale bu ko xasee ba tàmm rek dootu ko bàyyi. waxuma la xale sax ak mag sax. ak mag yi waaw. non sa téléphone day réer sax ngay bëgg a dof nga fàtte sa téléphone ngay bëgg a dof. nga xam ne seen bureau moom la ñuy def. waaw. waaw yooyu nag parent bi moo si war a veiller. l'enfant a droit au téléphone mais est-ce que parents yi am nañu total naka laa ko mën a waxee bàyyi xel boobu noonu ci seen doom à 100% parce que parents yi tam dañu am ay activités et tout. waaw d'accord mais xam nga loolu yëpp ci éducation bi la
c'est l'éducation de base. mais man damaa gëm ne éducation bi parents yi dañuy def seen wàll internet bi def wàllaam mbedd ba ca école ba ak ñeneen ñi def seen wàll et ça peut devenir quelque chose d'assez explosif. c'est vrai vous avez entièrement raison mais parent bi tamit comme moom ma jëndal doomam téléphone da koy wax ni à certaines conditions heure jàng la tu as 1 heure de téléphone par jour yoo xam ni pour nga nekk sa bopp toi ñu régulariser waat ko daal ma ne ñu régulariser waat ko daal bañ a jëndal sa doom téléphone sax defe naa moo gën a yomb bañ a jëndal sa doom téléphone non c'est que loolu moo gën a yomb sax mooy solution bi mais c'est vrai mais aussi boo ko jëndul tamit yenn saa yi bu jàngee école doo xam fu mu nekk ak yooyu tamit xam nga tamit non ça je suis pas d'accord man kooku dama koy casse chaque fois damay ne kooku c'est pas une raison les gens disent que oui mais avant ñun daan nañu jàng te amuñu woon téléphone te suñu parents yi xam nañu fu ñu doon nekk waaw mais après ñu ne suñu doom bokk ñun ñu yarewuñu ko suñu doom yi donc man je pense qu'il faut que loolu dellu si waat ñu yaree ñun ñu yaree parce que yooyu yëpp ci ay influence la bokk parce que même drogue yi ñuy wax nii yëpp da ngay dem da ngay copier parce que da ngay gis li film nga gis ci télé yi ci film yi wala ci yenn nga gis école yi par exemple nu ñuy regrouper wu pour di làqatu di dem di tox seen affaire wala di naan seen affaire mais da ngay dem di copier dañuy copier rek xam nga roy ba dàq nañ koy wax xaw ma ci wolof dañuy copier te xam nga tamit mais xam nga ñun bu jëkk ba ñuy jàng yi dañuy gis xale bu ndaw 6 ans mu taxaw ci arrêt bis bi di xaar bis ci kii mais ñun ñoo yar suñu doom yi dugal leen si oto dugal leen si yooyu ba dañ leen a yërëm luwal leen taxi ma ne ko luwal leen taxi ba lor leen dañuy lor suñu doom yi waaw exact waaw parce que ñun comme ni wax nu ñu yar nu ñu suñu parents yar bu yàggee sa ñoom ñoo lay imposer sax ñaata nga leen di jox argent de poche voilà loolu moo tax ma ni lépp daal ça revient à l'éducation de base rek ba léegi tubaab bi am na ñoo xam ne seen kër amul télévision tubaab bi ba léegi damay seetaan ay kii yoo xam ne ñoo xam ne ils sont vieux mais seen kër amul télévision dana seen doom su bëggee seetaan télévision du ko seetaan si kër dina ko seetaan si mbedd ma waaw mais ñoom lu ñu leen yaree nañu yaree seen doom loolu daal waaw mais yàlla taxawuñu rek amiin waaw dañu naan état bi l'état ne peut pas tout faire non il faut que ñu contribuer à l'éducation des enfants l'état c'est nous waaw tout à fait c'est nous waaw jërëjëf ñu ngi kontaan bu baax jërëjëf merci beaucoup ñu ngi kontaan bu baax Aïcha la pub. Ceci n'est pas un examen médical. Ça c'est fort. Tout de suite, la pub sur Sud. yi si seen émission à vous l'antenne ak Aziz Coulibaly ak moi-même Rose Sène tey ñuy waxtaane thème addiction tey ñuy waxtaane thème les risques de l'addiction en tout cas bi nga xamante ne suñu doom yi suñu jarbaat yi ñu ngi malheureusement ñu ngi koy dund te amuñu trop ay solution par rapport ak loolu pour am ñi nga xamante ne peut-être mën nañu wax seen vécu wala ñu mun ñu témoigner dara par rapport ak nit yooyu salaamaaleykum am na ku nekk si ligne bi. À vous l'antenne 88 628 98 98. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw ñu ngi ziar. ñoo ngi ñëw di fa ziar. sëñ bi bismillah. waaw Amar la si laa leen di ooyee. d'accord ñu ngi lay déglu. allo. waaw bismillah ñu ngi lay déglu mani waaw. man nag dama yaakaar ni am na càggante goo xam ne nag mënuñu ko delloo ku dul état dégg naa sànq ku ni état mënul def lépp mais am na loo xam ni xam nga doomu jàmbur kenn mënu ko laal kenn mënu ko jege. surtout jamono bii ñu nekk nii. allo. waaw ñu ngi lay déglu bu baax. waaw man jamono bi ñu nekk nii état rek moo ci mën a xar tànk tubayam bu doon bu jëkkoon ñëpp mën nañ ci jàpp. yar bi gën a yomb quoi mais léegi kenn mënul laal doomu jàmbur kenn mënu ko jege. man dama gis fii ci Liberté 6. Liberté 6 bii boo wàccee CM David Diop bi am na quartier bu ñuy wax quartier Baraka foofu. ay xale rek ñooy def foofu n'importe quoi. foofu wàcc fa rek 7 heures ba minuit nga ñëw xool li am foofu. te doo si ak gis sa xale bu am 18 ans. doy na waar. mooy ay ñooy tareet yi ñooy def yëpp ñu jëkk si mbedd bi dañuy fëgg sa oto soo waxee ñu saaga la dëkk ak ñoom mënatuñu dund normalement suñu doom yi dañ leen di tëj sinon ba musiba am si mbedd yooyu.
loolu nag kan moo ci mën a jóg ak solution. dëgg la yooyu war nañ ci wax énergie bii ñu def ci daara yi ndongo daara yi yalwaan bi 0 kii man pour man ñii li ñuy def moo gën a garaaw sax li taalibe yi di def parce que ñii dañuy gees de xale yu ndaw xale yoo xam ne doo xam am nañ 11 ans sax wala def. foofu kenn ñëw wéeru sa buntu kër. Cheikh Morsom boo ko nee toppal mu ne la père nangam mais quand même loolu ñu ngi koy yar ci dëkk bi mais yaakaar naa man ñi ma gis nii groupe yi ma gis fii bu ñu ko seetaanee ba mu màgg fii ci xolu Ndakaaru Njaay dañ am lu ñu metti mais xale yi foofu lañu dëkk ci koñ bi lañu dëkk. foofu la ñu dëkk mooy Liberté 6 Braque. taa yi nag état bi dafa ñëw sax tabaxal leen ay immeuble jox leen mais depuis ñu tabaxal leen immeuble yooyu dañu reversé wu ci mbedd yi gën a rakkaaju nag xaw ma dañu sentir ni dañu valable te boo leen seetee parce que duñu ay sénégalais ah. duñu ay sénégalais. mais seen parents yi duñu ay sénégalais. mais est-ce que ma yaakaar ne état tam bu defee lu mel noonu recasé leen. mais est-ce que di war naa benn régal quand même bu ñëw xool ba xam li mu ñu defal lan la ñu andil. mais est-ce que di ngeen di woo police. lu nekk def nañ ko. boo leen woowee police du ñëw. dem nañu toog ak maire xam nga maire lu mu ñu wax biñ fiy def yooyu. laaju ñu leen tàggu ñu leen waxu ñu leen seen xalaat. amuñu fu ñu demul amuñu lu ñu jéemul. sa sareet dañuy ñëw sareet tegal la sa buntu kër. doo ñi may wax parce que xam nga boo waxee li la ciy fekk. ñoom defe nañ ni olof moom liñ ci dégg mooy saaga rek. wax dëgg yàlla situation bu metti te ay mineur rek a koy def. dana dëgg yàlla fii doo ma ne xolu Ndakaaru Njaay loolu ump na kenn. te lu ñu ñàkk xam-xam ne situation bi ko yaree nii xale yu mel nii boo leen yaree fii bu ñu màggee ay lan la ñuy doon. doy na waar. boo si gëj a gis ñu ni jàpp nga toog tuuti mu génnaat yu mel noonu war ngeen ñu see dimbali de yéen waa site bi moom ku am coono fi ñu koy jooyee. on espère que metti ñoo ngi koy dund fii. on espère que ñi war a dégg loolu pour indi ci solution on espère que ne ñu yàlla ngi leen di dégg waaye ñun de amatuñu pexe lu nekk def nañ ko de. lu nekk def nañ ko moom daal dafa mel ni doole bi ñu am xamu fu ñu ko jëlee. ñu ngi lay jaajëfal bu baax ak guddi daal. ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci témoignage bi am na solo. Aziz mooy li ma la doon wax rek léegi nii nee naa la squat yi mooy foofu tamit xam naa mooy ginnaaw CM David Diop bi noonu ñëpp xam nañ foofu ne ay barak lañ ko defoon ak yooyu façon banditisme bu nekk am na fa. Il y a peut-être quelques années on avait retrouvé une femme qui était morte décédée dans sa chambre pendant des jours ñu fekk ko foofu donc ñi naan meurtre la ak du meurtre finalement xaw ma sax fu ñu mujjee ci histoire boobu donc mu nekk foofu danger comme li yeneen squat yeneen endroit yi nga xamante ne xale yi ñu ngi fay dem di fa dajaloo mu nekk aussi ay danger pour ñoom maa ngi gis léegi benn si communiqué yi ma la doon wax ne la dama ci doon xool bu baax ñuy wax aussi comportement sexuel à risque yi muy am mu nekk d'abord pour par exemple les filles ñuy am ay doom te duñ si bàyyi xel parce que instant bi ñuy am rapport yi duñu ànd ak seen sago donc lu nekk mun na leen dal te duñu protéger wu duñu def dara mu nekk aussi beneen problème boo xamante ne mun na leen dal mooy ay feebar yi nga xamante ne mu ngi fii y a beaucoup de nit yoo xamante ne y a beaucoup de gens yoo xamante ne ci jël drogue la ñu amee sida bëri na waaw am na ku nekk si ligne bi. À vous salaamaaleykum 88 628 98 98. salaamaaleykum. dafa mel ne dafa dem. allo. waaw dem na. dem na continuer. donc je parlais de comportement à risque yi nga xamante ne dafa am day am si comportement sexuel à risque yi nga xamante ne dafay am si ñi nga xamante ne aussi di ñoo addict. donc loolu beneen affaire la xam nga loolu moom nga yàq sa àdduna ci li nga xamante ne substance buy yàq sa organisme la c'est-à-dire sa xol ak sa xëtër ak sa xel ak sa lépp am na ci effet bu négatif ba pare nga teg ci nag am ci bu dee jigéen la nga am ci ëmb yow nga nekk en danger par rapport ak risque feebar yi nga mun a am doom bi nga ëmb tamit nga mettre ko en danger parce que faut pas oublier que ne y a beaucoup de femmes yoo xamante ne bu ñu jigéen yoo xamante ne ci seen ëmb mun nañ ci jox feebar seen doom la plupart du temps donc loolu tam mu nekk beneen risque mu nekk loo xamante ne li muy ëmb yépp dafa doy waar mais comme je disais sànq aussi maa ngi koy wax pareeguma am ku dugg ci ligne bi ma ne la Aziz dafa am benn problème boo xam ne sénégalais diñ ko am mooy amuñu rendre ñu trop compte ci drogue ci ampleur drogue sàngara la ñu gën a jàppee drogue
que par exemple ay cocaïne ak ay crack ak yu demee noonu te loolu léegi pour ñu am si findeel ku ci bëgg am lu la leer da ngay dem Fann fii tey Fann wala ay Dalal Jàmm wala yeneen i endroit yi nga xamante ne tey jii ñu ngi indi ay solution pour nit yi nga xamante ne ñu ngi nekk addict ñu ngi am tàmm loolu addict mooy tàmm tey ñu foo dem ci endroit yooyu wala hôpital principal mu ngi tudd naka Pavillon France je pense la tudd fi ñuy denc les gens qui ont des problèmes nee na ma xawul loolu voilà alors hôpital Fann ak principal moo am loolu moo am centre psychiatrique à la base mais ñiy jël drogue ak ñiy xaw a manqué ci seen xel ñëpp la ñuy boole di fa yóbbu donc ci Fann nag en 2015 la ñu inauguré premier centre boo xamante ne mooy centre de désintoxication mais da ngay ñëw ñu suivre la soo paree nga ñibbi te problème bi mooy kuy jël loolu waruñu la bàyyi ngay dem parce que tant que yaa ngi dem rek mooy yaa ngi am accès boobu ci mbedd bi alors que bu ñu seetee si yenn dëkk yi ay Europe États-Unis wala fu mu munti doon wala sax xëy na yenn endroit yi parce que man gis naa ne CIPER mooy premier centre de désintoxication de l'Afrique de l'Ouest c'est grave c'est-à-dire Afrique de l'Ouest bi yëpp bii moo fi njëkk centre de désintox muy CIPER bi en 2015 lañ ko ubbi mais en 2014 en 2010 problème boobu noonu mu ngi doon am te amul benn suivi léegi fi mu nekk nii problème bi mooy fan la ñu mën a am foo xamante ne dañ koy ubbi mu nekk centre interne ba xam ne day nekk internat man loolu mooy sama mébét en tout cas le but de cette émission mooy que tey jii mu am koo xamante ne mën nañu dégg nekk ci état bi wala nekk ci koo xamante ne mën na lëkkaloo ak état bi ba ubbi centre de désintoxication au Sénégal am na ku nekk ci ligne bi ñu jël ko salaamaaleykum 628 98 98 waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam soxna si nga def. ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar. ça va bien. alhamdulilah li ngeen di wax ni c'est très intéressant. parce que gis nga li ngeen di wax ni. boo ci bëggee am lu la leer dañoo ñëw HLM 1 booru école Lyon. HLM 1 booru école Lyon. tu as tout là-bas. tu as tout mooy lan par exemple lan nga ñu mën a. loo bëgg loo xalaat ci drogue. soit loo xalaat ñëwal HLM. ñun suñu tool ñu ngi yàqu si léegi. ndeysaan. loo xalaat si drogue am na fa. déggoo la loo xalaat muy yamba muy loo xalaat. xam nga créditeur la ñuy gis nii pour l'instant. wallaay. te foofu je crois que sorewul ak police bi. waaw yow grand Aziz. sorewul ak chaque jour mu rond bu ñëwee dem yoonam. koo ci jàpp léegi balaa ngoon nga gis ko ci tali bi. da ngay étonné yow mi dëkk foofu. ay jeunes ñoo koy def ay xale yu ndaw. soxna si déggoo li ma la wax boo xoolee amul sax moins de 17 ans 18 ans. ndeysaan. suñuy doom laa la wax. ay xale yu ndaw a ndaw. certainement ñun ñu juddoo HLM màggee HLM. parce que amu ko woon. da nga daan gis sa grand frère buy ñëw da ngay daw. mais booy ci booru école bi la ñuy taxaw maternité bi di def lu leen neex mënoo ci dara. même cigarette sax boo ko doon tox sax boo gisee sa grand da ngay daw ba. da ngay daw. mais foofu la ñuy toog téye seen butéel sangara taal seen yamba à 2 mètres de maternité. à 2 mètres de maternité. mun da ngay sonn xoolal soxna si. bu fekkee ne yow dëkkoo fa guddi 1 heure du matin 2 heures amoo fitu jaar fa muy jigéen nag di góor bu fekkee ne dëkkoo fa. parce que ils sont sujets à agression aussi. nous sommes très fatigués. wallaay ndeysaan. très fatigués. mais maire bi lan la ci wax moom le maire. waay bàyyi ma Pape Seck. Pape Seck ñun jàpp na ko sax nañu maire. mais oui. J'ai comme l'impression que les mairies amuñu benn pouvoir te pourtant de. ñu collaborer avec la police. ñun grand jàpp ñu am nañu maire. amuñu maire. dañuy wax dëgg te yàlla tax amuñu maire. nous sommes très fatigués.
waaw ñu ngi lay jaajëf wallaahi xoolal dégg nañ la gis nga lii laa ci doon wut mooy ñi nga xamante ne vraiment tey jii loolu en pagaille y en a plein y en a plein y en a plein squat yi y en a plein y en a partout quartier boo dem am na squat et surtout à proximité des écoles wala maternité à 2 mètres de la maternité. 2 mètres de la maternité. C'est incroyable. boo rombee yow léegi boo wàccee léegi boo rombee ak sa oto da ngeen di gis. da ngeen di gis ñu toog ci booru maternité bi def. c'est dommage mu dagg parce que li muy wax nii am na lii Aziz lii laa lay wax léegi nii mooy que ñi mi touché dañu xamul fu ñu koy waxee wala fan la ñuy jaar ba mun a joxe seen cri du cœur seen méttitu xol mais ñu jël ku nekk ci ligne bi. À vous l'antenne. salaamaaleykum 628 98 98. man Ibrahima Dia man maa dellu si waat pour un complément d'information. waaw. benn centre bu baax bu nekk à l'entrée de Fatick la. bu ñuy woowee Dalal Jàmm. c'est géré par des chrétiens là nga foofu li ci ëpp ñi fi gën ñëpp dañoo mujjee normal quoi. foofu lan la centre lan la exactement. centre de Dalal Jàmm dañu fay faj comme ça ñi di drogué wu tox yàmba ak yooyu daal. waaw foofu soo ñëwee da ngay déposer une caution de 60 000 francs. maanaam yow 2 000 francs par jour ngay contribuer quoi le patient. sa lekk sa garab yëpp si la nekk. ba pare chaque semaine da ngeen di am penc quoi parce que dañu am benn case boo xam ne ñëpp dañuy recouvrir chaque semaine les docteurs et les patients toog waxtaan daal ku nekk wax yow loolu la ci dugal ak yooyu ñu remonter sa moral foofu vraiment c'est très bien ba pare foofu y a pas de pollution y a rien y a ni muus ni moustiques foofu pare c'est extraordinaire. mais est-ce que mélangé wuñu ñi am problème mu xel ak ñi am problème mu addiction. non man dem naa fa par curiosité dem naa fa. franchement. désintoxication rek la ñuy def. waaw foofu daal moom tabarkalla. c'est géré par des ils sont très sérieux. ba pare gis nga foofu même soo fa déposé caution ñun la caution bi 1 mois 30 jours soo fa defee 15 jours ba nga xam ne yow normal nga suñu la génnee les 15 jours suivants dañ la koy rembourser. ñoom duñu lekk ak duñu lekk ils sont très sérieux. waaw dafa amaale école non même soo dara jotul sax dafa amaale école non. non y a pas loolu rek la traitement la. d'accord am ñu remonter sa moral ak tout ça déggoo chaque semaine dañuy am pénc. docteur yeeg patients yi quoi franchement li mu lay wax. boobu c'est extraordinaire. mu tudd Dalal Jàmm. waaw Dalal Jàmm toujours à l'entrée de Fatick. à l'entrée de Fatick. voilà toujours à l'entrée de Fatick. d'accord inchallah. waaw maa ngi jégalu de. déedéet am na solo am na solo kontaan nañ torop si dugaat bi. xam naa ne dina am ay auditeurs yoo xam ne ñu ngi dégg te soxla nañu. waaw mais comme ni may wax rek en général nag li ci li ma ci am ci renseignement man tamit xam naa ne xëy na mu nekk dafa am yeneen xam nga tamit day am yu bëri te malheureusement comme li may wax rek dafa yu ci bëri dafa informel sax. teguwul ci. charte yi nga xamante ne moom la état bi technique léegi par exemple ñu jël ku nekk ci ligne bi ba pare. À vous l'antenne. salaamaaleykum 628 98 98. waaw. na nga def waay. ñu ngi lay ziar salaamaaleykum. Barka Diop Sarr 93.2. l'homme de Louga ya. waaw dafa mel ni Bambilor dañ la xëcc de dañ la dëj fii. ñu ngi fi di tërërëri rek grand nekk ci ndaw yi rek. loolu alhamdulilah. oui naka madame. waaw saa yi si jàmm ñëpp ñu ngi si jàmm ñëpp a ngi si jàmm alhamdulilah. oui di nuyu waa groupe Sud FM yëpp. dëgg la en commençant par Baye Omar Gueye. ndeysaan. oui moom borom baax la yéen ñëpp a baax grand. vraiment jërëjëf Barka. waaw mais da ngay wax sànq ba tudd maire yi quoi. dëgg la man nag su ma sañoon maire yi Sénégal yi grand. ñu jox ko chrétiens yi moo tane quoi pour man. nga ni ñu joxal ko chrétiens yi. waaw ñu jox ko les chrétiens quoi. au moins yéen seen maire bi nekk ci gox boobu Sacré-Cœur. gis nañ ay actam yow xam nga ni bu baax am naa des amis maire quoi grand. Barthélemy. waay mais waay xoolal comme Barthélemy comme ñeneen maire yi chrétiens yi nag laa wax ah. mais lu tax loolu lu tax choix boobu. ah lu tax loolu pour ñu waaw li tax loolu ñoom yërmande gi ñuy am ci askan wi. vraiment gisuma ko ci mairie jullit yi quoi.
ba ci hôpital sœur yi boo demee avec xaalis ou sans xaalis dañ lay faj. waaw am na. loolu chrétien moo koy def quoi. mais ñun les musulmans ñu les croyants vraiment doy na waar daal soxna si moo tax ma ni tey xaaral ma woote si wax si loolu maire yi moom bu ñu leen di jox nan koy jox chrétiens yi quoi. waaw duñu saaxee alalu askan wi. te maire yi catholique yi maanu nan te am na lu ñuy sóoraale quoi. waaw vraiment seen émission bi moom grand ak sax yooyu nañ doon def moom. merci beaucoup yal na yàlla lafal lépp. amiin borom seen bopp. merci beaucoup grand. merci beaucoup Barka merci beaucoup Barka pourtant lu ma am na solo c'est vrai que il faudrait que aussi maire yi impliqué wu bu baax a baax ci seen environnement pour que aussi ñu mën a dimbale les jeunes parce que comme ñoom ciblé nañu des lieux xam nañu jeunes yi fu ñuy nekk. et tout ça dañ leen dem jëli pourquoi pas ci seen commune ñu créer benn centre boo xam ne on pourra les amener là-bas. et puis les redresser. Parce que même en Europe ça existe et tout mais bon je pas que ñuy jël lépp lu européen yi def ñu koy def non mais loo xam ne dañ ko soxla aussi. roy lu baax daal dara neew ci. dégg nga il faudrait que ñu xool aussi tamit ci communes yi ñu jéem a di créer ay centres. yoo xam ne ñu mën a regrouper les jeunes. di jéem a récupérer les jeunes di mën a génne ci addiction à la drogue bi quoi je sais que ça va être difficile mais c'est un pas au moins ñu commencer. au moins boo ci génnee sax benn sax par jour wala benn par weer sax au moins c'est positif quoi. c'est ça Aziz maa ngi la koy wax sànq on était ci hors ligne bi noonu ku ci mel ni Fou Malade mi ngi ciy def tamit par exemple liggéey bu am solo ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum. À vous l'antenne 88 628 98 98. dafa mel ni dem na donc je disais que Fou Malade mu ngi def liggéey bu am solo ci loolu ñëpp xam nañ ne ci côté banlieue bi am na ci suivi bu muy def ak yenn jeunes yi nga xamante ne ñu ngi foofu noonu la waree mun a am nag am na ku nekk si ligne bi waaw salaamaaleykum. allo. waaw ñu ngi lay ziar sëñ bi. alhamdulilah maa ngi leen déglu seen émission bi neex na lool. waaw. yëkkatil baat bi nga baal ma. ma ne thème bi aussi am na importance. mais yaakaar naa ni centre yi ñuy wax yëpp ci kër yi lay commencer. parce que nit ki mën too ko yóbboo centre te su dellu see sa kër ga amul environnement boo xam ne bii dañ ko gérer. ba dootul delluwaat ci yu mu nekkoon du baax donc waa kër yi ci seen bopp ñoom ñoo war a commencer jël seen ay doom wala seen ay mbokk nga xam ne ñu ngi dugg ci yooyu. ñu jegale leen seen bopp. ñooñu ñu dugal leen ci vie de la famille ñu xam ne ñii ay nit la ñu boole leen ci famille bi parce que ku ñu xam ne da ngay drogué wu wala da ngay kii rek ñu commencé la marginaliser génne la ci famille yi. loolu bokk na ci yu bare yoo xam ne day yokk affaire drogue yeeg affaire yooyu. mais sëñ bi est-ce que xalaatoo ne par rapport ak loolu. est-ce que xalaatuloo ne dégguma li nga wax. waaw ma ne est-ce que xalaatuloo ne par rapport ak ñiy génnee seen ay doom wala yu demee noonu est-ce que du en rapport ak violence bi. non loolu moom du yoon. mais est-ce que xalaatuloo ne du en rapport ak violence bi. rek la sa mbokk rek la da nga ko war a mu nekk ci ay jafe-jafe nga xëcc ko dugal ko ci biir nit ñi waar ko delloo ci xelam mu nekkaat ci nit ñi ànd ak nit ñi wante génne moom c'est pas une solution loolu moom du solution. du solution bu baax. war nañu wax aussi ci colinu xale yu jigéen yi aussi colin yooyu aussi colin yu bon la xale jigéen boo xam ne da ngay watu def nel. ñun suñu coutume xamuñu yooyu yëpp war nañ ci wax ñu seetaat ko. wasalaam maa ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm. ñu ngi lay gërëm ñun itam bu baax a baax sëñ bi participation bi am na solo trop mais maa ngi koy wax léegi nii xam naa teylu kiiwuñu déggantewuñu bu baax en général ñi nga xamante ne egg nañu parce que je pense que kenn du jur sa doom ba pare nga bañ ko. kenn du jur sa doom bañ ko man gisuma kenn koo xamante ne rek dañ koy gis di wax ni kii doomam bi rek la bañ waaw xëy na jikkoom moo la dul neex wala comportement moo la dul neex te li ñu xamante ne il faut ñu xam ko mooy ki nga xamante ne dafa addict ci drogue lay wax de waxuma sax waxi sàngara mais drogue même sàngara moom ku ci addict moom xëy na doo am sax kàttanu di violent la majeure partie ci sa làmmiñ bi la ñuy violent ak yooyu mais ñi nga xam ne dañoo addict drogue mooy loo xamante ne boo ko jëlee da ngay am du la ñàkkaloo kattan du la ñàkkaloo mën-mën
donc dañuy gis des fois ku ne ñi ne rey na par exemple yaayam wala rey na papaam xam nga ko ku am doole moo koy def ku amul doole mënul ñëw di tiim yaayam ak papaam di ko dóor wala di ko def dara waaw. salaamaaleykum à vous l'antenne 88 628. waaw bismillah salaamaaleykum. grand yi ça va man maa ngi woote woon léegi pour HM1. ah ok HM1. ba nga may waxu maire bi. ñun amuñu maire ñun gëmuñu sax na am nañu maire. mairie bi à 500 mètres ou bien à 1 kilomètre bu mairie chaque jour agent yi dañ fay romb am na agent yu fa dëkk. bu ñu gis ñu ngi xool mais defuñu dara lu war a ne lii war nañ ci mën a jóg. mais est-ce que dem ngeen signaler ko fa est-ce que xam ngeen ñu dem signaler ci mairie bi que ne par exemple. soxna si xam nga je peux te donner des noms et des noms. mais du ma ko def. bëgg jaru ko. parce que xam nga moo tax du ma ko def. parce que ñun ñëpp dëkk xamante nañu. mi ngi noonu. kenn du waxal doomu jàmbur loo xam ne nekkul ci moom. man boog du ma waxal doomu jàmbur nekkul ci moom mais nous sommes très fatigués. nee naa la loo soxla laa la wax de ñoo parce que groupe bi mag fa la nekk. xam nga dañuy wax ay Médina Grand Dakar HM1 moo gën a pur que Grand Dakar ou bien Médina ñun dañuy dox xam nañ lépp. ah oui. mais HM1 li fa nekk ay xale yu ndaw a koy def te yéen ciy teg sa bët doo wax. doo wax soxna si. dañuy waxante dëgg. ci benn dëkk lañ nekk ñun ñëpp am ay doom ñun ñëpp am ay famille ñun ñëpp am ay sœur ñun ñëpp am ay jarbaat. mais li am HM1 dafa jéggi dayoo. koo ci jàpp tey police bu la jàppee tey suba gannaaw suba ñu bàyyi la nga dem dox ko wax. est-ce que du parents yi sax ñooy intervenir pour ñu bàyyi leen ñu génnaat. mais attends loi bi dafa war a def li nga xam ne moom lañ ko sant. ñoom ñoo intervenir bu ñu fekkee ci yow yàmbaa wax ñu fekk ci yow benn drogue bi ou bien ñu fekk ci yow ay médicaments yoo xam ne yow c'est pas du tout normal nga yor ko. loi bi dafa war a dañ ko war a appliquer. waaw sa moom ndeysaan xam naa ne am na lu ko metti trop ci koñam ndax nit ki boo juddoowee si koñ màggee fa am ay valeurs yoo xamante ne ci loolu lañ la yaree nga màggee ci boo ci demee ba gis nga am doom wala nga am ay jarbaat ñu tolloog yow âge bi nga amoon période bi nga xamante ne yu bëre amul woon ci koñ ba boo gisee ñoom ñu koy dundee daf lay metti trop ñu jël le dernier auditeur bi 88 628 98 asalaamaaleykum 98. waaleykum salaam. waaw ñu ngi lay ziar. waaw yaa booy man maa duggoon sànga di wax ci affaire wu sàngara si pour buñ ko mënee tere. yëkkatil baat bi ci kaw sëñ bi. man maa duggoon sànga di wax ci affaire sàngara bi pour buñ ko mënee tere. waaw. parce que sàngara baat bi dafa suufee da nga koy xaw a yëkkati tuuti rek nga jege combiné bi. bu fekkee casque ngay utiliser nga jël sa téléphone nga génne casque bi. d'accord pour ñu mën a dégg bu baax ko. instant bi mu ngi baax ah. waaw bisimilah. voilà man gis nga waa kër gi. mënatuñu dara ci xale yi. xam nga lu tax loolu. parce que droit yi ñu leen jox moo bëri. comprendre nga xam nga paa bi duggoon sànq doon wax naan ñun nit ñi yaree woon. ak nit ñi yaree suñu doom yi instant bi ça fait deux. tout à fait loolu moo am parce que ñoom bu njëkkoon. ñëpp daan yar mbedd meeg ndijaay. mag rakka et cetera ñëpp daan yar. mais léegi état day tere loolu. wallaay. n'est-ce pas léegi état di tere ku yar xale yi ba pare moom mënul aar xale yi pour ñu mën a mucc ci yenn yi nga xamante ne da leen di sànk ba ku leen gis di leen daw wala di leen seexloo wala di leen moytu. ah. wallaay. la moo tax mënuñu tere sàngara si la moo tax parce que ñoom dañ koy jëfandikoo moo tax mënuñu ko tere wala maa ngi jégalu tamit de ci kàddu boobu. ah mais nañ ko tere te yàlla tax quoi. bu dul dara sax ñu seeral ko wala ñu utal ko ay bërëb yoo xamante ne nii ñenn ñi ñoo ciy am accès mais xale yi duñ ci am accès. n'est-ce pas. dëgg la. soo gisee ci cadre yamba bi nga doon wax sànq boo gisee man du ma ci wax parce que ñu ngi koy tere déjà. doo gis benn xale bu am fitu nekk ci mbedd yi di def. n'importe quoi ci yamba. bëri na de léegi dafa bëri de da ngay romb gis ay groupe bu xale sax nga romb loolu moo lay xeeñ. waaw mais parce que ñoom mais xam nga loolu ñu ngi koy nëbb.
xam nga ñu ngi koy nëbb kenn sañu ko yor ci mbedd mi di def lu la neex wala ngay comme ni ngay def sàngara. moom laal kii woote léegi di wax HLM xanaa dégguloo ko nee na ci mbedd bi la xale yi di taxaw di ko fa toxee. waaw léegi kon xam nga li ma la doon waxee ngi ñëw kon xam nga kon état moom moo bëgg a yàq suñuy doom moom moo ni bu ñu yar suñuy doom ba pare te yarul ñu yar moom defu ci dara. ah. doy na waar. ba état daal mu ngi nii man moom man boog man damaa part personnel. man maa bàyyi voté te dootuma déglu benn politique tey ngaa boo teew rek yow tamit. waaw parce que amul ñun njariñ. ah mais del voté rek del voté rek. man bàyyi naa voté yaa kii ku baax. d'accord merci beaucoup waaye di sant di la gërëm il nous reste parce que émission bi jeex na sax donc xanaa ñu jox leen rendez-vous rek jeudi ñu continuer avec say invités yi nga programmé pour ñu ñëw ci jeudi incha allah man maa leen di gërëm di leen sant di leen wax à demain incha allah te yàlla bu ci kenn manqué da leen di sol masque yi da leen di sol masque yi da leen di sol masque yi ngeen di raxas loxo yi saa su ne alhamdulillahi rabbil alamin amiin yàlla bu kenn manqué comme ni ko Aziz waxee yàlla na ñëpp yeewoo fanaan ak jàmm yeewoo ak jàmm ñu ànd sutura bi gën a yokku ci ñëpp incha allah ñu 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 yokku ci ñëpp